digueul rek lay dal te fami dalé digué moy ci muccu ci muccu lay dalé digué tala tax muy dal digène ci muccu accouchement à domicile bok na fa bien sûr wossi bi gën di wossi ci biir xéñ xarafal digène bok na fa ñak dem srif say consultation bok na fa muy lo xamantene lu muccu ayib la parce que xam ngeen digeen ñetti poche la am poche bi am ba sawni poche bi am ba kanway bi ak poche bi nga xamantene doom ja te la nek muy ñetti ñooñu ñoo bokk kër mais ay wujj lañu te kenn bëggul sa moroon laal kenn du laalante ak sa moroon yàlla def nag bu mat na yàggee bopp xale boobu day tëdd te fu muy tëdd yëpp comme nilon la til di xam ngeen til te bu yàggee til bi day bënn te bu bënnee bu dee saw bi moo bënn ndaw si fu mu toog sawam day génn bu dee gaanuwaay bi moo bënn àndak bu saw bi ndaysaan yëppay bënnandoo yëppay xellendoo te fan lay xellee te saw ka fi nga xamantene muy seyukaayam fi la cabinet ba di génne saw ma di génne mënatu ko tee ndaw si fu mu toog ndaysaan yëppay génn te xam ngeen loolu kat xet la àndal te moom ndaw sa sax de ci booy la dëkk ak faju muy feebar boo xamantene feebaru gàccee lañ ko tudde yàlla def na jigéen ñi mu jëkk daal balaa ñun ñuy jóg dañu ne woon ay jigéen ñu bon lañu ay defkat lu bon moo tax yàlla faye leen loolu xaraam ni ki sàngara jigéen ñooñu dañ doon joxe ba kanu doomu aadama ba loolu dal leen ci kon jigéen ñooñu ah metti na lool ci ñoom jigéen ñi ànd ak kersa soo leen di see ci dëkk bi am na fi mais dañuy nëbatu fu seeni moroom toog duñu fa toog mukk dañu toog à l' étage bokkuñu ci nit ñi demuñu xew demuñu ngénte bokkuñu natt bokkuñu sotti dañuy moytu toujours seen moroom yi di daw rek foo leen fekk paan baa nga tege ñu ngay fóot rek di weer mais dara mënatuñ sa dara yàlla def na dem naa dëkk bu ñu ne Kolda ba ma fa demee jigéen ba ko am dama toog ca biir diggu kër ga ma seen benn soxna ca place nag ya ak xar ya ak bëy ya mu am fa benn néegi ñax may gis ñu yóbbu ay teg ca bunt ba mu jël añam ba si yàlla ma gis ndaw si ne ba ñaax génn may ne kii lan moo tax mu dëkk fa lee dafa feebar feebaru bopp wala dara ñu ne ma kii baaxul yàlla moo ko modir jox ko feebar boo xamantene fu mu toog cabinet day génn sawam day génn parce que du woon defkat lu baax jëkka ja fase na ko parce que xam ngeen ne góor ñi ndaysaan ngeen baal ma samay bàppoor mais xam ngeen kóllëre bëriwu leen ko ñun ñooy feebar yéen ay feebar ñun ñu faj ne mais ñun bu ñu feebaree day sàngeen abandonné ñu parce que yéen nee ngeen jigéen muy sawlal day rey jëkkëram góor ñee ko wax moo tax bu loolu amee dañ lay daal di fase delloo la say bokk buy sawlal dañ koy fase parce que boo seeyee ñoom da ngay gaaw a dee góor ñi ko wax luñ wax la de ma ne leen kii mën nañ ko faj te bu demee Casamance dinañ ko faj yàlla def na ne la plateforme laajul dërëm jigéen bu ko am su ngeen ñu gisee ñuy wër mooy jigéen ñi ko am te nëbbatu ndaysaan
yenn say digeen ci xam dara su ngeen ci xame dara digeen di ñew set sage femme bi ne ko man sama xarit bi amna luma yaakaar ci mom parce que ni lay comporter wo ni lay comporter wo su ko defé sage femme bi dina juk dem waxtaan ak mom ba xam lan la am parce que lolu mo ñu taxa juk pour dimbali digeen ni ko am ñep ñu man leena fajj ta fajj bi ndeysaan plateforme la di ci kenn ñaar deureum tank wala fistule la di ñu leen fajj dañ ne digeen bi ko am tay bo doon jugge jaakel di dem ci yay soor pass ba nga pass ba essi sax dañ la koy rambousé soxla wuñ sa deureum ñun ñoo lay joxaat sa xaalis la nga pass ba essi ñun ñoo lay dëkkal ci kër ñoo la amel añ amel la reer amel la ndekki te di la yab ci oto di la yóbbu hôpital di wut ay rendez-vous pour yow ordonnance boo am ñoo koy jënd ñu jox la ay waay loolu neexu kon plateforme fonk na ma romu jigéenam parce que nee na jigéen dama koy fay ba mu wér ma soog a ànd ak moom uti jàmm kon lii plateforme dina leen ko defal leneen la ca plateforme di defit mooy bu la fajee ba nga wér parce que faj nañu ay jigéen yu dul benn du ñaar du ñett tey buñ la ko doon limal diggati parce que da nga ni plateforme fajul ñii jigéen ci biir Casamance muy Kolda muy Sédhiou jigéen yi génn ci sunu région bi dem ci yeneen région muy ay Kédougou ay Tamba yëpp andi nañ leen fii di leen faj parce que su ngeen gisee mu gën a bëri ci dëkk yooyu ngeen baal ma ci kàddu gi wax neexul mooy xarafal bi ñuy xarafal jigéen yi xam ngeen jigéen suñ ko xarafalee dootul élastique du taweeku te pour doomu aadama muy doom xaj ci sunu cër dafa fekk ñuy taweeku bu ñu dul taweeku mun fa xaj sage femme baa ngi nii di ma déglu ci li ma wax bu amee dina ne dëgg la bu amul dina ne du dëgg ba pare jigéen boobu nag bañ a dem hôpital wala mu yéex a dem hôpital wala ndeysaan mu taseet sage femme boo xamante ne day toog rek bindir journal ak di yore war sàkku ba parce que yenn saa yi ñoo di leen malaat ñoom sage femme yi maag ñoom kenn munu ñoo tàggale ñooy man maay ñoom mais baa ngeen leen di xas man ma xas le am na ci ñoo xamante ne bu leen andilee jigéen bi mi ngi matu faale wuñ ko heure bi jotagul daal di sëgg fa leen di war sax am na wala amul kon balaa ko ñu ta wax bajjeen wax ko bajjeen mi bokkoon ñoom ndeyal baay déedéet mais lu am la moo tax bajjeen di ko wax pour ñaanuñ ñu yàlla sax mu amati ci biir Sénégal dañuy bugg am sage femme boo xamante ni xol ba day laa biir mu bugg métier tabe te yërmande am yi ànd ak yërmande ku ñëw mu yërëm la ndax lii ba dal jigéen yëpp ci mucc ah dafa métti parce que day sax jigéen day mucc di joxe bakkan ñàkk bakkanam kooku état du Sénégal bañ na ko nee na kiy joxe bakkan dafa war a dund ba jëriñoo li mu joxe mais may joxe bakkan ma ñàkk sama bakkan kooku état du Sénégal bañ na ko. Radio Kabissou FM 100.0 dans le Kassa.